muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي ليها فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a mat te gën a sell te mooy nuyoo bi lislaam di leen ndokkeel ci weeru tedd yu ñu nekk di shahru ramadan al mubarak alladi unzila fi al quran al karim di ñaan borom bi subhanahu wa taala ci tedd ngaam ak darajaam yàlla nañu yàlla mëdd yërmandeem bu baax a baax mëdd ñu njëggalam ak li mu wax ni fukki fan yi mujj yi ku ko woor maanaam jotal na la ci am nga ak jot safara maanaam mucc nga ci tàbbi safara yàlla nañ ci suñu borom boole ci daraja sëriñ bi ak daraja xasida yi. bu ko defee dañ daal dellusiwaat ci liggéey bu màgg bi nga xam ne somboon nañ ko te mu di leeral ay salaatu ala nabi yoo xam ni ku tedd ki suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba daf ko dajale ci téeram bu tedd bi tuddee ko Muqàddamatul XIDMA fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saadati fi salaati ala xayri saada. bu ko defee day daal ñëw ci salaatu yi nga xam ni mbokk mu baax mi di sëñ Gueye indi na ko muy wax ne allahuma yow sunu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad saaxibil xawdi kay borom mbalkama ka nga xam ni moom la yàlla jox kawsara moom la yàlla jox lépp xarloo ko weer wi xarloo ko biddéew yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku nag boo ko xamul turam mooy muhammad kooku mooy borom mbalkama saaxibil xawdi wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saxbi ak saxabaam ya wa adim na nga saxal alaya ñeel ma bi jaahihi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isdiyaadal fatxi dolliku ak ubbiku wal faydi ak xewli bàbbiku suñu borom yow daal nang ma saxal dàkk ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam nang ma dàkk saxal dàkk ma doon koo xam ne damay dollikoo ak ubbiku maanaam ubbi gi mu ubbi woon daal na doon loo xam ne day dolliku saa su ne waaye wal fay di na may ni fay di taw waame boo xam ni ndox ma day sottiku rek di dotteeku rek di bab bi di ñëw kenn xamul fan la yem. allahuma yow sunu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad saaxibil xawdil mawrudi ka nga xam ni mooy borom mbalka ma nga xam ni day mandalaate ka nga xam ne mooy mbalkam ma saa su ne rek ndox maa ngay babb di wal du sottiku way maria ñëw di ca mandalu maanaam di ca naane al mawrud mooy fu ñuy roote ka nga xam ne daal mooy borom mbalka mu yaatu ma nga xam ni foofu fa la ñëpp yi roote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi daa waxoon ni ca leeram nga nee na ca la ñëpp di balloo ca leeram nga ca la leer koo gis rek ca leeram nga lay leerloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wajaal nii nag ma def bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fi yan may aji jooxe ji abadan ba faw bi jumlatul uhudi mboolem xeetu kóllëre yëpp ma mën koo joxe yow suñu borom wajaal nag ma def mu fi yan may aji jooxe bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jumlatul uhudi ci mboolem xeetu kóllëre abadan ba faw nag ma def daal yow suñu borom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon koo xam ni mboolem kóllëre yëpp rek dinaa ko mën a matale. allahuma yow suñu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina ca suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad saaxibil xaatami kay borom jaaro bu rafet ba kay borom jaaro bu taaru ba alxaatam xaatam mën na ko firee jaaro bu taaru ba mu daan takk ca loxoom boobu sell moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala tampoom ba mu daan tampee lettre yi nga xamante ne moom la daan yónnee ci buur yi ñaar yëpp mën na ko firi wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñom wa saabi ak saxaabaam ya wajaal ni nag ma def nag
bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bushra may mbégte kulli aalimin ñeel bépp borom xam-xam yow suñu borom nag ma def ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma doon mbégte ñeel képp ko xam allahumma yow suñu borom salli na dul xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne awturam mooy muhammad saaxibil xayri kay borom yiw ya ka nga xam ni mboolem yiw yëpp ci moom la fekk baax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp looy làmb rek ci xeetu mbaax mbaa lépp luy xeetu tedd nga rek moom ci moom la fekk baax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wajaal nii nag ma def bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mirlaaqa may aji tëj abwaabi dayri buntub loraange ya yow suñu borom nag ma def ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma doon koo xam ni maay fermé maay tëj mboolem buntu yoo xam ni buntu loraange la yëpp naa ko tëj te ubbi lépp loo xamante ne buntu yi ngëneel la allahumma yow suñu borom sali na doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne awturam mooy muhammad saaxibi darajatil aliya kay borom daraja ji yëkkatiku ja ar rafia gay aji kawe al aliya ak rafia seen maanaa benn la donte baat yi bokkuñu ñu leen bindee al aliya mooy lu kawe ar rafia mooy lu yëkkatiku rek ba léegi day firi lu kawe ka nga xam ne mooy borom daraja ju yëkkatiku ji waaye ka nga xam ne mooy borom daraja ju kawe ji wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahabi ak sahabaam ya mu ne ko nag wa fruux na nga séparé mu ne ko na nga séparé bi jaahi ci daraja yi sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam bay nii sama diggante wa bayna kulli bidaatin ak sama diggante gi bépp bidaa boo xam ne saniatin bidaa bu ñaaw la bépp bidaa boo xam ne bidaa bu bon la ndax bidaa borom xam-xam dañ ko xaaj am ñu ne bidaa sayi moo am ak bidaa xasana maanaam bidaa xasana ak bidaa sania bidaa xasana mooy bidaa bu rafet comme gàmmu gi demee noonu dañ ko dugal ci bidaa xasana yi bu dee bidaa say xasana bidaa sa sania nag mooy bidaa bu bon boo xam ni maanaam même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon ginnaaw sax du ko mën a accepté mu ne ko na nga dox sama digganteeg bépp bidaa boo xam ni bidaa bu bon la allahumma yow suñu borom salli na doolu xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibi ridaa yi kay borom mbalaan mbalaan mu daj ma moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya waa oddani nag ma lim yow suñu borom waa oddani nag ma lim wala nag ma boole al yawma tey jii may bind xasida gi nag ma boole bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam minal awliyaa yi nag ma boole ci wàllu yo gën a mat waaw yow suñu borom daal bis ni ki tey nag ma limaale ca wàllu ya nga xam ne ñoo gën a mat ci awliyaa ul kumal yi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad saaxibil azwaaj yi kay borom soxna yu sell ya ka nga xam ne mooy borom soxna yu sell ya sayyidatuna Khadija sayyidatuna Hafsa bintu Omar ibn Khattab sayyidatuna Aïcha bintu Abi Bakrin Siddiq ñoo ñëpp ay soxnaam lañu sayyidatuna Maria ñoo ñëpp ci ay soxnaam lañ bokk moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka nga xam ne mooy borom soxna yu baax ya wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya waxi nii nag ma fegal nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al makra pexe nang ma fexel nang ma wattu nag ci pexe wala nang ma fegal pexe fi daari ni ci ñaari kër yi muy maanaam pexem àdduna ak pexem alaxira wal istidraaju akuk jay nang ma musal tamit ci jayuk àdduna ak jayuk alaxira jay nag istidraaj nag dafa am ñett yu borom xam-xam yi am dafa am lu ñu tuddee al mu'jiza am lu ñu tuddee karaama am lu ñu tuddee istidraaj ñu ne mu'jiza moom ab yenant rek moo koy def bu dee karaama wàlli moo koy am bu dee istidraaj nag ab saay-saay bu tekkul dara mën na ko am koo xam ne la muy def maanaam ñëpp xam na ni ku soriantu ndigal yàlla yi la moo la Cheikh Abdou Khadir Jilaani waxoon ni jamono bu ngeen gisee nit muy waaxu di dox ci kaw ndox mi wala muy def lu leen yéem te ngeen xam xel ni kooka maanaam defut ak neneen ndigal yàlla yi daanaka sax ci tere yàlla yi la gën a jige ba noppi ngeen gis ko muy def genre yi mel noonu bu boobaa la muy def kenn du ko tuddee karaama waaye dañ ko tuddee istidraaj kooku daa am jayku suñu borom la am ca la muy def ku mel ni Firawna amoon na jaygu mel noonu ak ñeneen ñi mel ne moom mu ne kon yow suñu borom nag ma fexel pexem àdduna ak alaxira ak waaye jayuk àdduna ak jayuk alaxira mooy istidraaj allahumma yow suñu borom salli
na nga dolli xéewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil azwaaji tahiraati kay borom soxna yu laab ya kay daa waxoon rek saaxibil azwaaji kay borom soxna ya waaye soxna yu baaxee la jullu fii nag mu ni at tahiraati soxna yi nga xam te ñooy soxna yu laab wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxabaam ya mu ne ko wajulub na nga ñoddi ilaya jëmee ci man fi daari ni ci àdduna ak alaxira bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam xuluba saalihina xolub way sell ñëpp xolub way ñu baax ñëpp wa saalihaat yi ak mboolem xolub way sell ñi ci jigéen ñi ak way baax ñi ci jigéen ñi wala nga ni wajulub na nga ñoddi yow suñu borom bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam xuluba saalihina xolub way sell ña ca góor ña wala xolub way baax ña ca góor ña wa saalihaati ak xolub way sell ya ca soxna ya wala way baax ña ca soxna ya fi daari nii ci àdduna ak alaxira allahuma yow sunu borom salli na nga dolli xewale ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibi sujudi kay borom sujud ba li rabbil maabudi ñeel buur ba nga xam ne moom képp mooy jaamu te mooy suñu borom yow suñu borom daal yàlla na nga dolli xewal ak mucc ci suñu kilifa ka nga xam ne mooy muhammad mi nga xam ne mooy borom sujud ya waaye jëme ko ci buur bi nga xam ne moom rek mooy yooyu jaam wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxabaam ya wajaal nii nag ma def nag bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam min ahabbil xalqi ma bokk ci ñi gën a sopplu ci mbindeef yi yow sum ilayka jëm ci yow yàlla daal danga ma def ma doon koo xam ni maay ki ngay gën a sopp ci sa mbindeef yëpp waaye maadudan mboolem seen maanaam sa jaam ñëpp daal nanga ma def ma doon koo xam ni man maay ki ngay gën a sopp ci sa mbindeef yëpp allahuma yow sunu borom sale na dole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibi saraya kay borom maanaam kay borom gàddaayu guddi ga bu dee bëccëg la ñu tuddee hijra foo ko déggee rek gàddaayu bëccëg la bu dee saraya mooy maanaam gàddaay goo xam ne gàddaayu guddi la comme li mu defoon ci isra wal mi'raj nga xam ne guddi la woon moo tax ñu ko jox saraya wasalem na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñamee wa sahbi ak sahabaam ya wajulub na nga bijj mooy na nga ñoddi bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam ilaya jëme ci man anfaal hadaya gën ngaa njariñi ay hadiya gën ngaa ami njariñi ay hadiya su borom yàlla na nga ko ñoddi jëme ko ci man kon day mel ni foofu la salaatu bi daanu bu ko defee ñu ngi taxawlu foofu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu من جملة الأدناس والأغيار ونقني بها من الأكدار آمين يا كريم بجاه المصلى عليه بها حبيبك المختار صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأخيار